Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalo ak tey baal ak ñëpp di ñaan yàlla dinu defal jàmm fu nu mën a nekk dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ngi nuy Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ki ñuy wax Ndella Madior Diouf te wax ne dafay dajale ay xale di leen yor xale yi yoo xamante ni xañ na seeni waajur noo néew doole wala ñu am ko ci anam boo xamante ni bëggunu kenn xam ko ñu ne ñooñu la yor di leen toppatoo ak xañ na ay jirim mbir mi muy def de su fekkoon ne xam na li ci nekk ci yiw jàpp naa ne mu àdduna ak àllaaxiram du yëngu ci lu gën a rëy ci lii ku xam mbir mi tamit jàpp naa ne ci li ci nekk ci yool kenn du ko àttana ku ci man dara doo ko àttana bàyyeeg nit mu koy def ta nga man ci dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko mas a dikk benn jigéen boo xam dafa tolloon diggante dafa sangeme woon sax dikk ci yonente yàlla bi fekk ko ci jàkka ji ne ko dama bëgg nga laabal ma yonente bi fenati mu waxaat ko yonente bi fenati mu ne ko waat naa ci yàlla ne dama cey jële ëmb sax yonente bi ne ko demal ba sa ëmb ba nga am doom toppatool sa ëmb ba am doom mu dem toppatoo ëmbam bi mu amee doom ci suba gi ci ngoon gi mu ŋàbb liir bi mu tooy xib mu ne ko yonante bi maa ngi nii man maa fi dikkoon di la wax doom ju ma ëmboon am naa doom ci guddi yonante bi ne ko demal nga nàmpal sa doom ba noppi ba mu fer nga indi ko mu nàmpal doomam ba mu fer bi muy indi doom ji mi ngi jox doom ji dogu mburu indaale doom ji te xam na ne doon koy raxisikat yonante bi sallallahu alayhi wasallam daa di wax ne kan mooy jël jirim bi mooy jël xale bu ndaw bi nga yar ko jàngal ko bu ëllëgee maag yow ñu bokk fu nu dëkk ci àjjana allahu akbar saxaaba yi kat dañ doon njëkkante xale bi lii li ci nekk ci bi yool jàpp naa ne doomu aadama ju xam li ci nekk ci bi yool doo ko caaxaane doo ko foye bari na ñoo xamante ni jëlal naa doomu aadama waaye aw weñ wu doon bind ci mbooya ñu téye xalima ga ba naan moo leen tàbbal àjjana am na ñoo xamante ni ab xaj lanu toog naan ba màndi xaj bi di yalkat ñu ne kii de li ma daloon moo ko dal ñu tibb ñu dugal baag bi wala dàll bi ci biir tàng ndox indi jox ko biñ leen wëree ëllëg yomal xiyaam amuñu dara lu dul jéggal am na ko mas a def koo xamante ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Aysa nee na benn jigéen dafa ñëw sama kër yore ñaari doom bi mu dikkee ne ko damay yelwaan waat naa ci yàlla ne ñaari fan ngi lekkuma maak sama doom yi nee na mu wër kër gi ba kër gi daj ñetti tàndarma la fi gis mu dindi ñetti tàndarma yi jox ko soxna si naa di koy jël jox benn doom ji joxaat ki ci des bi mu wëlbatikoo di xar beneen bi xale yi lekk nañ ba ngalawtiku bi ci des yonente bi mu dikkee soxna Aysa nettali ko yonente bi dana ko kooku de la mu def am na ca àjjana xoola ki ko sarax am na koo xamante ni nee na dafa ñàkkoon ci jamono ñàkk ba nga xam ne benn bis dafa mu jóg mu ne day jaay këram nee na bi mu jógee amatul lum dunde amatul dara waa këram amatul dara mu dem ci xaritam di ko wax xarit bi ne ko dama bëgg jaay sama kër gi ndax amatuma lu ma dunde kër ga waat naa ci yàlla dara nekk fa waa ji jox ko benn mburu diwal ko ca 70 ne ko yóbbul mu dem di ko yóbbu taseeg soxna soo xamante ni dafa yor benn doom dikk ne ko man de dama bëgg ku ma dimbali démb ba léegi lekkuma ak sama doom ji nee na bi mu koy wax loolu xale bi mi ngi yukkantiku di xool mburu wi nee na man ne lii de yàlla moom ak yéen nee na mu jox ko mburu wa ne daal lii daal yàlla moom a gaaral mbir mi daal lii daal mbir la moo xam ne mënuma koo jéggi daal di jox xale bi kooku topp na ci dundam di def lu baax ba nu yóbbu ko ëllëg yomal xiyaam lim doon def ci lu baax ñu ne ko bi muy tàbb àjjana ñu ne ko loolu tàbbal àjjana mu ne mburu woowu mu joxe woon ak rangooñ ja xale ba doon joxe mbir mu baax la waaye dëgg-dëgg bu nu xoolee Ndella min ko jox
Ndella jàpp naa ku ko umpale fii waxuma la mbirum publicam sax waaye mbirum privéem sax génne na ko ci mbedd mi. jàpp naa ne génne ci mbedd mi mënta paase nga ne diw sàngam moo ma ëmbaloon wala moo ma defoon nangam te lii muy wax ne dafay jël ay xale jàpp naa ne mbir mi état wax dëgg yàlla di nga laaj ana sunu état am réew bu fekkee jox nañ ko ay autorisation it la war ca saytu ga ak kaaraange ga des na ndax waroon nañ koy vérifier te jàpp naa bala nu koo jox dara ci autorisation ki niy jox doonut ku nu umpale ndendal nañ ko xool dëgg-dëgg di jàpp naa ku nu koy jox war na noo xool ci yow ndax am nga foo denc xale yi fu baax ndax yow am nga ak laabir ndax yow amoo de nu mu tuddee sax amoo maanaam benn maladie kii ak yooyu ndax wér nga dëgg-dëgg ku xool Ndella ni muy wax ci rajo yeeg kii dëgg-dëgg boo ne wér na léppam ñëw na tamit jàpp naa di nga toog ba ci yàgg nga ne naa ko jottali nangam am na lu mu fàtte. nit koo xamante ni bu dee saaga ba ñu saaga bu dee wax lu ñaaw ba ñu koo wax sëñ bi ñu xëy di ko jox ay moomini yàlla yoo xamante ni mënunoo wax xamuñu doomu aadama ni mu foore ñu koy jox koo xamante ni xamuñu ci moom benn éducation bu diine boo xamante ni bu diine la. te lii jàpp naa ne waruñu koo jox ci sama xalaat waruñu koo jox benn nit rek boo xamante rek groupement boo xamante ni daanaka association lay doon lu mu néew dana mat juróom benn nit wala juróom ñaari nit. waruñu koo joxe tamit koo xamante ni xamuñu ban fond lan lay liggéey ndax mën naa yor xale recevoir xale yi muy wax ndax am na capital bi ndax am na kiisin bi ndax am na toppatoo gi loolu jàpp naa yooyu yëpp am na équipement bi yooyu yëpp war nañ koo xool ci moom jàpp naa war nañ koo xool. beneen bi ci des war noo xool lan mooy ak laabiram ak ñeewanteem ak setam ak sellam ndax lii ku nekk xam na ne am nañ ci waa kër yonante bi ki ne wax umu ayman wala umu baraka waaw daana yor ay xale daana toppatooy xale ku nekk xam na ne kon yool bu rëy la waaye ndax dañ koy toppatoo ci anam bii mu wax nga xam ne boo demee TFM ba mu fa defee reportage danoo wax ne ñenn ñi ngi leen tudde ay Youssou Ndour ñenn ñi Mbaye Dièye Faye ñenn ñi kii am na sax ñu wax ne ñenn ñi tudde nañ leen ay nit ñoo xam duñu ay jullit ci réew moo xamante ni 95% yëpp ay jullit lañ nga jël doomi jàmbur yoo xamante ni yow nee na am na ci ñoo xam dañuy ëmb ne danoo bañ ëmb bi feeñ ñu dikk ci loolu dafa nga ne responsabilité bu leer la bu ñuy bàyyee doom di ko bàyyee nit ko ëmb xamoo fan la ëmbee xamoo fan la amee doom lim lay wax ndax dëgg la wala du dëgg nga dikk ne da ngay jël doom jooju bu noppee nga adapté ko yóbbu ko hôpital tuddee ko ku la neex kii bu fekkoon nit kuy joxe exemple wala ku am yërmande wala ku xam diin dina jël ay tur di ko tuddee ñii mu wax nii ne ay président Macky Sall ñoom ak ay Ousmane Sonko ñoom ak ay Youssou Ndour ak Mbaye Dièye Faye ak ba exemple kii dama jàppoon ne xañ na dëgg la ñooñu kenn du wax ne tur yi ñu yor tur yu baax la ay nit ñu baax lan waaye jàpp naa ne lu nu baax am na ñu leen fi gën a baax la ko tàmbalee ca saxaba yonante ba ci yonante ba ak njabootam ba ci niti diini yi fi nekk jàpp naa ne ñoo gën a yeeyoo tudde woon leen ko waaye di ko tudde ñooñu ñu wax ne diw sàngam dafa ëmb dikk nga fat ko ci sa kër toppatoo ko doomam mat nga jël ko xale yi ñi ngi yor benn kii bi ku xam li mu toll ci budget 75 xale nga yore leen seen meew bi ni lii niy lekk benn 6000 la ñetti fan la benn meew ba wala ñaari fan kenn ki da koy lekk wala ba ci gën a faible mooy doon 4000 francs loolu nga yor ci 75 xale ci tëral leen ci wëlbati leen amoo benn médecin bu leen di seet xanaa ñi yar ay ginaar sax ay lawaat sax am nañ ay xaj ñi yar ay xaj sax laa la wax xaj am nañ ñuy docteur bu leen di contrôler leen di médecin bu leen di yor nga yor ay nit ñoo xam ne ay moom it lan ay nangam ñu waxati mu du wax ca leneen lu gën a garaana ay prosongologue ay nangam ñoo doon filma xale bi ñoo doon def li filma dafa mën a wane leneen maanaam nit ki taxawal ci seetu bi boo ci taxawoon li nekk ci man rek lay génne la nekk foofa rek la génne amul xale yu nu bëgg a sanglaak yu nu summeeg yu nu déedéet wàllu kiisin baag wàllu nekkin wa loola foofa noonu la wane la fa nekk rek la wane mbir mii nag ku ko yabantal dëgg yaa ngi yabantal xale yi jël ñi niy yar ak ñi niy jël di leen joxe war na di leen contrôler bu jege sax la war a doon boo xamante ni loolu ñuy wax naa xawma ci wàllu tubaab nga xam ne kii contrôle de compte la xawma day jëkk-jëkk rek dikk ne biir jaas sa bureau na la tey damay def règlement de compte ak nangam du la avertir du def dara moom mii ni leen waroon a def yenn saa yi ñu ne bëreet ñëw ci kër ga duñ ko yëglu duñ ko def dara di xool xale yi nan la nekk muy guddi muy bëccëg muy waxtu wu nekk
waaye lii moom lu ñaaw la lu tiis la. jàpp naa ne nit ñi xool Sénégal di dégg kenn ku ci am tuuti xel wala nga am ca xalaat doo jël sa doom ne da nga koy jox Ndella. xoolal photo yi Ndella yi rek ñi xoolal Ndella ñi mel ni Ndella ci luñ ko xam ñuy jël ay gone dem di ko jox ñu bàyyee ko état bi bàyyee ko muy recevoir ay xale yoo xamante ni problème bu toll nii nekk ci. nga xam ne léegi dañoo wax sax réewu arab yi yenn réew yi dañoo wax ne xale yi nga xam ne dañ leen a ëmbal ñooñu léegi ku ci waxati ne kii mooy baayam dañ koy reconnaître. xam nga l'islam rek ndax parce que seetlu leen seetlu ci société bi mooy xale yooyu ñooy doon xale yu dul jàng ndax dañ leen di fañ bàyyi leen ñooy doon xale yoo xam ne ëllëg dañuy sàcc ñooy doon xale yoo xamante ni ñooy fees ci kaso bi te li ko waral mooy dañ leen a ñàkk a toppatoo seen ngone. ñu jël xale bu yu toll nii ñu koy teg ci responsabilité Ndella mi koo xam yow sa doom yi bopp rek mënoo koo lijjanti yor mënoo leen a toppatoo ñu leen di jox ay xale yu ñu état bi bàyyi leen ko ñeneen bàyyi leen ko ñuy wax nga koy jëlaat di ko dugal ci meneen mbirum politique. lii daal jàpp naa nu mu gën a gaawe ci dakkal ko lan ko war a dakkal seet moom fan lan koy teg nit nooy defare koo xamante ni defaru woo nan ngay defare ay nit yow ci sa bopp defaru woo nan ngay jël ne da ngay defar ay xale yu ndaw. te yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na liir bi su juddoo ay mbokkam ñoo ko def yahuud wala ñoo ko def nasaraan lii sëñ bi lii da ngay mujj ne man réew lan nekk sax ngay wax lii man réew lanu nekk dëgg ñi nga am fees dell ak naqaru xol woo xamante ni ndax xale yi ku leen xooloon xale yi lan la ñuy dooni ëllëg boo leen ko jàppe woon comme sa doom it lan ngay kii dëgg la yéen li mu def kenn du wax ne kii bi rafet na mais daf ko mënut mënu ko amul bitse bi amul kii bi mënu ko ñëpp a xamandoo ne mënu ko. ñu taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.